ndax lim nañu ab xaalis boo xam ne daal jot nañ koo dajale Alaaji Mouhamadou Diouf. am na juróom-ñeent fukk ak ñaari oto yoo xam ne saisir nañ ko. am na fukki titre foncier yoo xam ne ñu ngi nekk diggante Rufisque Thiès ak Mbour yoo xam ne également saisir nañ ko. am na ñaari titre foncier yoo xam ne également ñu ngi ko inscrire provisoirement au nom de l'État maanaam tur yi mu nekkoon jëlee nañ ko ci inscrire ko ci turu état façon provisoire. am na ay gaal ak ay moteur yoo xam ne saisir nañ ko yoo xam ne ci affaire immigration clandestine bi la ñu ko jàppee. loolu mooy bien yi nga xam ne lu ñu jot a saisir la ci suñu liggéey. ci mbirum alal mi nga xam ne dugg na ci keesu état bi. am na ñaari weer da jàkkaarloo woon naa ak RTS. ma ne bi ñu installé pôle bi ak léegi. am na ñaari milliards ak genn wàll goo xam ne lii saisir nañ ko lii. ay nit cautionné nañ ko ñu dugal ko ci keesu nguur gi. tey jii bi may wax ak yéen li nga xam ne saisir nañ ko ci alal wala nit ñi cautionné ko au niveau du pôle judiciaire financier mu ngi toll ci 15 milliards. tey fi may wax ak yéen. loolu nag ñu ngi ko def ci juróom-ñaari weer. li ma bëgg a wax rek pour ma terminer mooy. maanaam xeex mbirum délinquance économique et financière luubal. dafa nekk loo xam ne dafa laaj tuuti temps. waaye dafa laaj itam ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk lool ñu am taxawaay bu mat sëkk. ndax ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp. duñu kenn ñaar duñu kenn duñu ñaar ñu bari lañ. te li ëpp ñoom ñëpp duñu nekk ci benn place. ndax léeg-léeg ki nga xam ne mu ngi jële fii alal ji ci réew mi. fa mu koy denc fu sori réew mi lay doon. maanaam nay nekk toujours à l'étranger li ci ëpp. te ñooñu ñi koy def ak ñoo la ñeneen koy defal. dafa doon ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci denc alal ju ñu luubal. waaye nag loolu yëpp tax na ba élément yooyu nga xam ne xaalis yooyu dañ nga xam ne dañu koy luubal denc ko bitim réew. lii mën a tax ñu jot ci mooy juge d'instruction yi il faut ñu liggéey ak juge d'instruction yi nga xam ne ñu ngi nekk ci bitim réew pour ñu jàppale leen ci liggéey bi maanaam pour mën a récupérer maanaam gis ba pare récupérer alal yi nga xam ne mu ngi nekk bitim réew. ñooñ nag wax dëgg yàlla ay juge d'instruction yoo xam ne lañ ñu ngi nekk ci bitim réew ñooy def seen liggéey te ñun mënuñu leen a forcer. donc loolu moo tax léeg-léeg it dina xaw a jël tuuti temps. mais jafe-jafe yooyu ak nu mu mënti mel ak nu mu mën a toll. li nga xam ne moo tax ñu teg ñu fi mooy ñi xeex maanaam saytu alalu réew mi sàmm ko ñoŋal ko. mi ngi noonu moo jiite pôle judiciaire fi la bokk mooy procureur pôle judiciaire financier wax nañu Assane ay matériel lu jëm ci yu bari yoo xam dañ ko saisir ak ay terrain ki moteur ak i gaal ak i oto ak yu ni mel ci juróom-ñaari weer yi daal ñoom nangoo nañ ci ay nit yu waroon a rawale 15 milliards ci gafak ak Sénégal ci juróom-ñaari weer yi. moom mooy pôle judiciaire financier ñoom li ñu def. waaw am na solo son yi bu xam nga lii day lu am solo ndax ñun sénégalais yi dinañ xam ne ñii ñi ngi liggéey waaye it ñun sénégalais yi dinañ xam ne. ñii boole nañ ñu ci liggéey bi maam boole nañ seenu askan ci li ñuy def. ndax fu ñu toll ñu koy xamal seenu askan. waaye it xamal leen ni leen ñi fi nekkoon nii lañ doon doxee ñun ñu xam ko. ndax tey jii bi ñu toogee ak léegi mën nañoo jàpp ni ñuy wax ñëpp dañuy tuumaal nit ñi rek. ay loolu lañ daan wax ñu bari. mais ki ñëw ni lii kat lañ ñu joxagul. mi ngi si suñuy loxo delloo nañ ko si Sénégal da nga xam ne kat ñii ñu ngi seen liggéey. waaye ñi fi nekkoon nii lañ doon doxee. waaye ñii nga xam ne ñi ngi wax ak ñu ne fu ñu toll ñu ngi koy xamal Sénégal yi. xam nga si ginnaaw. si hélas mi si ginnaaw lu mu waxoon mu ni. xam naa yàgg tuuti bu fekkoon ni ñi nga xam ne ñu ngi sàcc alalu askan wi ñu ngi si def ay société fii si Sénégal. di jël ndaw yi Sénégal di leen fa liggéeyloo sax ñu siy gagné di yóbbu seen kër yi ñu mën a wax. waaw waaye nee dañ koy sàcc ba pare yóbbu ko bitim réew. wala ñu condamné ko. waaw. su ma juumee waa ji dëggalal na ko waaw si wax na ko ci biir élément te lii ba mu ko waxee yàgg na booba ñu ngi sàcc. waaw ba mu koy wax booba ñu ngi fi woon te ñu ngi doon sàcc di ko jàllale ma gis léegi nag laaj bi mooy kan moo ko waxoon ni ko gars yi ñu ngi sàcc di yóbbu bitim réew di ko fa denc. lan ban link la am. waaw fu mu ko xamee. waaw ba mu xam ni ñi ngi sàcc waaye. alors moom nu mu la dugal léegi man la bëgg a dugal di dégg man link laa war ak ñoom bi mu la yëkkati ba mu ko waxee dafa yàgg alaaji wax na dëgg nag alaaji wax na dëgg rek ba mu ko waxee dafa yàgg de ba mu naan gars yi ñu ngi sàcc xaalis bi au lieu que ñu ba ko fi waaye bitim réew lañ koy rawale gi ba mu ko waxee boobu ministre bi procureur bi xamul woon dina nekk procureur dafa xamoon boobu dafa yàgg de waaw procureur police mu ne buñ ko doon sàcc sax di si liggéeyloo ndawi réew mi mu am solo waaye duñ ko def dañ koy sàcc alaaji yóbbu ko bitim réew war nga ñoo leeralal link bi nag léegi nan la def ba xamoon loolu ñu gaa ko yóbbu bitim réew loolu daal lañ bëgg a xam naa ne boo ko joxee mu dimbali mais nag Assane bu doon link du ko wax ci kaw te boobu ci kaw la ko daan wax waaw da koo xamoon
waaw maanaam moom bokkul woon ci li bu doon gang bokku ca daal. dañ doon siiwal nan la def ba xam ko. alors débat bi nekkal ci lii. liñ la ci loola la di denc bitim réew xaalis bi ñu denc bitim réew. alaaj nag mënoo di nit ñi torsu te duñ leen torsu nag. man lii procureur bi wax ba ma ko xamee yàgg na. te moo ñu ko wax waaw. acca continuer. léegi nag loolu lañ bëgg a xam. après dinañu leeral fan la ko jëlee. kon liñ ñi tekk nii yëpp Assane ñu naan gars yi dañuy acharnement ndeke gars yi ñi ngi doon jaar ci suuf di delloo. waaw noonu la loolu moom am na moom ñi ngi doon jaar suuf di delloo am na ñoo xamante ni sax buntu lañ amagutoon pour dem delloo ji kilifa yu mag yi. buntu lañ amut pour dem delloo ji ndax bëgguñoo dem rek waaxu jébbal dem ci police jébbal kii mais bu ñu amee ñuñ mën a waxtaanal ci suuf ba ànd dem jébbal ji sutura nañ ko def. waaw en tout cas lu am solo la. te pourtant ñii daan defee dañ daan tëj ay sàcc de. maanaam dañ naan jaay nit doole sëj ko xax kay. waaw man loolu ma jaaxal ñoom dañ daan tëj nit ñi sàcc la ndeke ñoom ñoo dàqoon a sàcc ñi sàcc di raawale rek baax na joxe hélas. mais nag loolu doyoon na war loolu daw na yaram de maanaam yow ngay sàcc da pare jàpp ni ko sàcc nga tëj ko ci kaso bi. non jàpp wuñ ko woon sàcc. dañ ko jàppe wutoon sàcc jël lañ ko jàppe woon waaw. luñ ko jàppoon jël. Ndiogou. ki nga xam ne moo nekk pôle judiciaire financier bi nga xam ne taxawaloon nañ ko. ñu bari itamit li ci gënoon a fës mooy diggante Lat Diop ak Farba ak Tayru daanaka lañ ci gënoon a dégg. ndeke yow avant ñi gars yi dajale nañ lii lépp liggéey nañ ci juróom-ñaari weer ba am 15 milliards te bokkul ak ñii ñu mujjee jàpp. waaw. waaw xam nga son bi dafa am ñoo xam ne xajuñu ci gàcca. moo tax waa APR fi mu toll nii am na ñuy nekk sax ci seen ndaje mi te fekk ñoom dem nañ lijjanti ci seen bopp ba pare maanaam ñoom ñoo yóbbu seen dossier. balaa dossier bi di ñëw xam nga président bul fàtte ni waxoon na fi ne mën nga indi. comprendre nga. maanaam koo xam ubbi woon na buntu boobu. waaw koo am mën nga indi. waaw koo xamante ni bi kii am na nag ñu ko dégg. daal di dem lijjanti ci seen bopp. parce que xam nañ ni boo ko lijjantiwut ñu lijjanti la. maanaam xelu dem. xelu wala nga xelu. am na ñoo xam dañoo xelu. dem daal dee dem lijjanti ci seen bopp xam nga ñii maanaam sutura. waaw. moom lañ leen sàng xam nga da ngay wax dañuy lim somme bi. mais waxuñu la fuñ ko jëlee ci ñan lañ ko jëlee. comprendre waaye waxuñu ko de. ñooñu suturaal nañ seen bopp. bu doon ñëwee dañuy tudd tudd. maanaam duñ leen taxaw encore di leen woo ci pénc mi nit ñi day wax naan seeni mbokk yépp di kii. c'est parce que def nañ ko ci sutura. loolu lu am solo la mais leneen li nga xam ne moom nga ci war a dégg. mooy. bul fàtte ni wax na ba tudd ay moteuru gaal pour immigration clandestine. waaw. ndekete kon ci seen biir.